lu aju nag ci laaj boobu nga xam ni mën naa ne mooy aslu coow li te mooy kañ la madhabu Malik dugg Sénégal ndax moom dafa jàpp ni madhabu Malik am na madhab bu ko jiitu woon fii ci Sénégal te mooy madhabu al Awzaa'i ndax am na fu muy waxee ci audioom mu ne fiqu Malik moom teel naa dugg ci réew mi waaye nag war nañoo xam ni lii nga xam ni moom la ñuy tudde tey maghrib muy soowu jant lislaam wala réewi lislaam mu ne maghrib yëpp di maghrib ga nga xam ni buñ ko waxee tey Maroc da cay dugg Tunisie ji da cay dugg Algérie da cay dugg Libye da cay dugg Mauritanie da cay dugg ba ci sunu réew mii da cay dugg nee na nañu xam ni madhab ba ca njëkk a dugg madhabu Awzaa'i la comme ni ko Muqri waxee ci téeréem ba Nafxu Tiib loolu la wax jooju buñ ko bëggee xool est-ce que wax jooju wér na wala wérut dañ lay wax ni wax jooju wérut benn madhabu Malik ba muy dugg ci Andalus di dugg Maghrib booba fekk na lislaam duggagul Sénégal loola moom nangu na ko ndax bu fekkee ni moom la mu wax pour wane contradiction ci waxam ne Abdurahman Daaxil moo njëkk a dugal madhabu Malik ci Maroc te loolu amul junj nañ ko te dinañ ci ñëwaat bu fekkee nee na moo njëkk a dugal madhabu Malik ca Maroc te Abdurahman Daaxil nga xam ni mi ngi faatu 172 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu de xanaa du 11e siècle boobu bokkul ak 11e siècle gi mu wax ni ci la lislaam dugg Sénégal te ñu koy taqdiire ci 1055 loola day def tanaqut ci wax ja kon bu waxoon Maghrib di Maroc Tunisie ja Algérie Libye yem ca bu boobaa du am benn mu aaxada guñ koy mu aaxada ci wax ji waaye nag wax ji mu jàpp ni dafa wax ni l'islam a ngi fi dugg 11e siècle wax ni Abdurahman Daaxil moo dugal Maroc moo fa dugal madhabu Malik dellu waxati ni Muqri nee na lii ñu tuddee Maroc li ñu tuddee Maghrib te muy Maroc ak Tunisie ak Algérie ak Libye ba ci sunu réew mii nañu xam ni mazhab ba fa njëkk a dugg mooy mazhabu Awzaa'i loolu nan la mën a nekkee lay attey Maroc di attey Andalus di attey Tunisie ak Algérie ak Libye wuute nag attey Sénégal ci wàll wii bi duuni shakk amul sikki sàkk bu fekkee ni dafa jël Sénégal boole koog réew yii jàpp ni lislaam dafa duggandoog réew yii dafa duggandoog Sénégal ci réew yi bu boobaa maada yaani duxul al islam fi Sénégal fi l qarni al-haadi ashar kon loolu tanaqudun min al qawl kon madhabu Awzaa'i musuta dugg Sénégal musuta nekk madhabu Sénégal fi ay asrin min al usur musuta nekk ci jenn jamono nag musuta am loola moom nekkul te kenn yaxalu ko kenn bindu ko amaa nag ni madhabu Awzaa'i moo jiitu Andalus jiitu Maroc loola moom amul sikki sàkk boroom xam-xam yi saxal nañ ko Muqri wax na ko loola moom amul benn sikki sàkk la mu waxit ni Abdurahman Daaxil moo dugal madhabu Malik ndax dafa doonoon buur boo xam ni dafa dugg Maroc yàlla jox ko dooley nguur mu dugg fa moom ak i dagam ak ay entourage am ci ay boroom xam-xam yoo xam ne ay malikiyun lañu nekkoon ci mazhab Malik mu digle ne nañu bàyyi mazhabu Awzaa'i ga nga xam ne ca lañ nekkoon jàpp mooy ci mazhabu Malik ndax moom mooy aalimul Madina ñoom ñu jëfe loola noona la moom mooy ki nga xam ni moo tasaare mazhab Malik noona la mazhab bi rogalaate ba yegg si ci ñun loola it wérul ba pare ne Muqri moo ko wax Muqri waxul loolu Muqri li mu wax mu ngi nii ci Nafxu Tiib volume 3 page 230
muqri nee na waalam anna ahla al andalus kaanu fi lqadimi ala madhabi al awzaa'i wa ahlu shaami mundu awwali lfatxi fa fi dawlati alxakam ibnu hisham ibni abdirahman addaaxil wa huwa thalithu lwulaati bil andalusi min al umawiyin intaqalat alfatwa ila ra'yi malik ibni anas wa ahli almadina fantashara ilmu malikin wa ra'yuhu bi qurtubata wal andalusi jamian bal wal maghrib wa dalika bi ra'yi alxakami wa ixtiyaarihi lii la muqri wax ci nafxu tiib min husnil andalusi ratib taxqiq ihsaan abbas mu ne na nga xam ni waa andalus ca jamono yu yàgg ci madhabu awzaa'i la ñu nekk ñu xam ni awzaa'i mi ngi faatu 157 naataangoo Malik la moromam la ñoo jàngandoo bokk ay sëriñ yu bari madhabam teel a tasaaroo lool ci dundam mu ne wa ahlu Shaam nekkoon ci madhabu awzaa'i madhabu waa Shaam ci mundu awalil fatxi mooy ba ñu ubbee andalus nee na ci dawlatu alxakam ibnu hisham ibni abdirahman addaaxil nee na tax xakam moomu gis nga sëtu abdurahman addaaxil mooy alxakam di doomi hisham di doomi abdurahman addaaxil kon moom kamu ne moo dugal madhabu malik ca Maroc ca andalus ca soowu jant kooka mu dellu ci muqri nee na du kooka sëtam moo ko fa dugal te mooy ñetteelu waali mooy ñetteelu buurub andalus ci umawiyuun yi nee na ci jamonoom nag ci la wàllu fatwa toxoo jóge ci madhabu awzaa'i dem ci ra'yu imam malik ak ra'yu ahlil madina nee na madhab malik noona la tasaaroo ak ra'yoom it noona la tasaaroo ca Qurtuba mooy Cordoba ak andalus yépp noona la tasaaroo it ba yegg Maroc loola nag nee na ka xalaat booba samp ko kooko mooy alxakam moo xalaat loola moo ko dogal moo ko tànni lii mooy li muqri yaxal ci nafxu tiib yemul foofu boo demee ci ci volume 2 page 187 moom mi ngi wax ni moom borom nafxu tiib di muqri nee na wa kaana yaxya bnu yaxya rawa almuwattaa bi qurtubata an ziyad bni abdirahman allaxmi almaarufi bi shabtun wa samica min yaxya bni mubar alqaysi al andalusi thumma irtaxala ila almashriq wa huwa bnu 28 sana fa samica min malik bni anas almuwatta gayra abwaabin fi kitaabi الاعتكاف shakka fi samaaciha fa asbata riwaayatahu fiha an ziyad wa dalika ma yadullu ala waracihi muy wax ci yaxya ni nga xam ni noonu la dugale madhabu ma lenn nag ñu bàyyi ci xel ka dugal madhab bi nga xam ni moo indi madhab bi ca andalus ak maghrib buñ ko waxee wuute naag ka nga xam ni moo fardu madhab bi waral farataal imposé nit ñi ci ñu doxal madhab ba loola wuute na boroom xam-xami taalibey Maalik yi ku mel ni Ziyaad ibn Abdirahman al-Laxmi Shabtun ku mel ni al-Ghazi ibn Qays laa shakka ni wuute am na ci ñoom ñaar kan moo fa njëkk a indi madhab Maalik waaye nag fardu madhab bi mu doon madhab ar-rasmi li dawla loola mooy coow li moom nee na Abdurahman ad-Daaxil la ñu ne ko du moom am nañu ne Hisham la am nañu ne alxakam la ñaari wax yëpp dinañ ci ñëw insha allah pour wane rek ni la mu wax dafa wuuteeg la nekk ci nafxu tiib ña nga xam ni it ñoom ñoo koy défendre di Omar Diallo ndax dégg naa ci yeneen waaye dégluwuma yeneen yi nga xam ni ay waxkat ñu ngi koy wax waxam moo ma ci gën a ñor moo tax moom laa ci déglu jël ci ay notes moom Omar Diallo it jàpp ni moom jàpp ñi koy défendre ba jàpp ni la mu wax mi ngi ca muqri xanaa jànguñu texte bi ca muqri wala yujaadiluuna an cheikhina bil baatil an cheikhina wa cheikhihim yujaadiluuna anhu bil baatil te lii mooy li wér Abdurahman ad-Daaxil dugalul imposé wul madhabu Malik ndax Abdurahman ad-Daaxil ba muy dugg Maroc ab daw làqu la fa woon banu Umayya banul Abbas ñoo ko doon wër muy làqatu juróomi at ba teeri Maroc doon fa ab daw làqu nan la mën a ñëwee ànd ak ay dagam forcé am réewum lëmm ci nee leen na ngeen ngoy ci madhab sàngam
inna hada la shay'un ujaab lii moom yéeme na fi l ilmi hada gayru mumkin nañu muraaja nañ dellu muraaja waat taarix nañu muraaja waat taarix bi insaaf bañ ko def aljidaal bil baatil ba tey moom na Xutib waxaat na feneen ci beneen texte ci beneen mujallad ci naf Xutib mooy mujallad ñaareel bi 187 wala sax mujallad ñaareel bi mujallad ñaareel bi 187 mu ne qaala alxaafid ibnu Hazm dafa naqla an ibni Hazm mu ne madhabaan intashara fi bati amrihima bi riyaasati wa sultaan mu tudd madhabu abi xanifa ba pare teg ci ne wa madhabu malik indana bil andalus fa inna yaxya bna yaxya kaana makinan inda sultaan maqbul alqawli fi alqada wa kaana laa yali qaadin fi aqtaari bilaadi landalus illa bi mashuratihi wa ixtiyaarihi wala yushiru illa bi ashaabihi wa man kaana ala madhabihi lii la naf Xutib toxalaat jële ko ci ibnu Hazm mu ne am na ñaari mazhab yoo xam ni ca ba ñuy tàmbali nguur ak njiitu moo leen sos moo leen tasaare ci réew ya ñu nekkoon te mazhabu abi xanifa abu yusufa ko tasaare ndax moo nekkoon qaadil qudaat mazhab malik it ca andalus nee na yaxya ibnu yaxya laysi dafa doonoon ko amoon doole ku buur wóolu woon ca buur ba mooy kan ndax mooy abdurahman ad-daaxil laa yumkin an yakuna abdurahman ad-daaxil lan moo tax mënut a doon abdurahman ad-daaxil ndax dégg naa ci ñoom ku ne sultaan boobu mooy abdurahman ad-daaxil li tax mënut a doon abdurahman ad-daaxil ndax abdurahman ad-daaxil ba muy génn àdduna ci 172 booba kii di yaxya ibnu yaxya laysi mi ngi amoon 2 fukki at rek booba ab donga la buy jàng ci ziyaad ibni abdurahman ab donga la woon kese ndax yaxya ibnu yaxya laysi ba muy dem ca Malik 2 fukki at ak juróom-ñett la am dem jàngi ca Malik ba ñibbisi ka mu dajeel nga xam ni foofa la amee xuzwa indahu danañ ca ñëw ci qaadi Iyaad mu leeral kooka kan la kon lii ibnu Hazm dëxëñ fii ci ne inda sultaan kaana makinan inda sultaan kooka mustaxil an yakuna abdurahman ad-daaxil ndax nag bu ñu fàtte ni abdurahman ad-daaxil moo njëkk a faatu imam Malik donte imam Malik mazhabam tasaaroo na ci jamonoom ci dundam waaye abdurahman ad-daaxil njëkke na faatu imam Malik lu toll ci juróom-ñaari at la ko jëkk a faatoo al imam Malik loola it bu ñu ko fàtte kon lii ibnu Hazm wax te ñooñu ñu cay tegtaloo it di dëgëral waxi cheikhina ak docteur Mouhammad Lo al qawlu hada kalaamu ibni Hazmin laysa lahum bal huwa lana wax ji la ñu wax lay dëgëralul la ñu wax ñoom kon ba tey ñu delluwaat foofu buñ demee ci tartibul ci naf Xutib ba tey buñ demee ci naf Xutib ba tey wax na feneen ni ci lu aju ci wàllu duggug lislaam duggug mazhab Malik tasaaroom ca Andalus mu ne wa raxala fi dalika al asri jamaatun min amthali Shabtun ka Farghus bnu al Abbas wa Isa bni Dinar wa Saïd bni Abi Hind wa gayrihim mimman raxala ila al hajji ayaama Hisham bni Abdirahman walidi al Hakam falamma raja'u wasafu min fadli Malikin wa saati ilmihi wa jalalati qadrihi ما عظم به صيته بالأندلس فانتشر يومئذ رأيه وعلمه بالأندلس وكان رائد الجماعة في ذلك شبتون nee na am na jamono joo xam ni gannaaw ci am na ñu bari ñu laxasoon ku mel ni Shabtun ku mel ni Farghus ibn al-Abbas ku mel ni Isa ibn Dinar ku mel ni Saïd ibn Abi Hind ak ñeneen ci ñoo xam ne dañu laxasoon dem aj ca jamonoy Hisham ibn Abdirahman ad-Daaxil Hisham mii nga xam ni buur la woon mooy ñaareelu buuru Andalus ci Umayyun yi Hisham ibnu Abdirahman ca jamonoom te moom mooy walidul Hakam mi daje woon ak Yaxya ibnu Yaxya Laysi nga xam ni moom moo jaxasoo woon ak Yaxya ibnu Yaxya Laysi kon Hisham ibnu Abdirahman ca jamonoom la ñooña demoon jàngi ca Malik mu ne falamma raja'u ba ñu delloo jóge ca Malik ñu melal xamal Hisham ibni Abdirahman ngéneeli Malik ak xam-xamam bu yaatu ba ak dayoom gu màgg ga xamal ko ca loo xam ni tax na turu Malik rëy lool ca Andalus ca booba nag ca la ra'yu Malik madhabam tàmbalee
tasaaroo ci Andalus ka leen jiitu woon ca ba ñuy dem di jàngi nag moo doonoon Sabtun kon ba tey kii la mu junj mooy intishaarul madhab ci jamono yi Hisham la amee waaye fardul madhab moom dinañ ci ñëw ci kanam insha allah loola mi ngi ci Nafxu Tiib ga nga xam ni moom la ñuy tegtaloo moom la cheikhuna docteur Mouhamed Lo tegtaloo ci ne Abdourahman Daaxil la njëkk a dugal madhab Malik ca Andalus ñu wane ni la Nafxu Tiib wax wuute naag la mu wax moom ndax Nafxu Tiib ñaari wax a ngi fi benn wax bi mooy ka ko fa dugal mooy ka ko fa fard mooy alxakam ibnu Hisham ibni Abdurahman sëti Abdourahman Daaxil mi mu tudd moom waaye boo demee ba tey ñëw na ci Nafxu Tiib mu waxati ni tasaaroog madhab bi fële fard madhab bi la fii nag tasaaroo madhab bi tasaaroo na nit ñi bëgg ko di ko jàng mu gën a yaatu ba noot madhabul awzaa'i waaye fard ko ka madhabi rasmi mi ngi am ci sëtu Hisham mi ci doomu Hisham mi di sëtu Abdourahman Daaxil loola il faut mu leer ñu xamee ko noonu beneen bi mooy tartibul madarik nga xam ni mooy muarrixul madhab al qaadi Iyaad ibnu Muusa al Yaxsubi qaadi Iyaad nee na ci tartibul madarik wa taqribul masalik ju al mujallad al thalis juzu 380 mu ne xaraja Yaxya baada an istaslafa Ziyaad lahu maalan إذ رغب من مال أبيه فحج وسمع مالكا والليث وكان لقاؤه لمالك سنة 79 السنة التي مات فيها مالك وانصرف إلى الأندلس سمع يحيى لأول نشأته من زياد موطأ مالك بن أنس وسمع من يحيى بن مضر ثم رحل وهو ابن 28 سنة فسمع من مالك وسمع من ابن القاسم مسائل وحمل عنه 10 كتب فكتب سماعه قال أبو عمر بن عبد البر ما قلت له ثم انصرف إلى المدينة ليسمعه من مالك فوجده عليلا فأقام بالمدينة إلى أن توفي مالك رحمه الله تعالى وحضر جنازته وقدم الأندلس بعلم كثير لم يعطى أحد من أهل العلم بالأندلس منذ دخل الإسلام من الحظوة وعظم القدر وجلالة الذكر ما أعطيه يحيى بن يحيى وكان الأمير عبد الرحمن بن الحكم يبجله بتبجيله الأدب ولا يرجع عن قوله ويستشيره في جميع أمره وفي من يوليه ويعزله قاضي عياد نينا يحيى بن يحيى الليثي راوي الموطأ ومو بغي دم أندلس بمو بغي دم جانغي تا مالك زياد دي سيرينم زياد بن عبد الرحمن مو ko leblul xaalis ndax booba moom baayam amoon na xaalis waaye xam naa ni xaalisum baayam dafa xaw a leer ci moom dafa xaw a lënt ci moom moo tax mu wàcc ko fa leblu feneen mu dem aji continuer dem ci Malik jànge ci moom jànge ci Lays nee na ba muy dem ci Malik di dajeeg moom mooy sanata 79 at ma Malik faatoo ca la dajeeg Malik moom Yaxya ibn Yaxya Laysi jànge ci moom Muwatta ba mu jógee ci moom dal di dellu Andalus nee na Yaxya ci njëlbeenam jànge na ci Ziyaad ibn Abdurahman jànge na ci moom Muwatta Malik waaye talaban li uluwil isnaad ci la dem jàngiwaat ko ci Muwatta ci ndigalul sëriñam boobu di Ziyaad jànge na it ci Yaxya ibn Mudar dal di laxas ba muy laxas booba mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñett ca la jànge ci Malik jànge ci moom jóge fa dem ci Ibnul Qasim jànge ci moom masail fiqhiya yi jànge ci moom fukki téere la mu jànge ci moom yëpp mu bind ko Abu Umar ibn Abdul Bar nee na ci la ñibbee ci la delloo ba mu jàngee ci Ibnul Qasim ba noppi masail fiqhiya yooya comme Muwatta la jàngoon ci Malik muy téereb xadis jàngaat ci Ibnul Qasim masail fiqhiya ya mu jële ci Malik ca la wàññeekoo delluwaat Madina ngir masail yooya mu jànge woon ci Ibnul Qasim dem arduwaat ko Malik waaye ba mu yeggee daa fekk Malik tawat mu toog Madina di xaar Malik tane far Malik faatu ci tawatam googu mu teewee janazaam dal di ñibbi Andalus ànd ak xam-xam mu bari woo xam ni waa Andalus amul kenn ku mas a am bépp fa lislaam duggee amul benn borom xam-xam bu fa mas a am lu mel ni la mu am ci ni ko buur ya fa ko buur ya tegoon ak barkeeg daraja ga mu amoon ak tur wu yaatu jalaalatu zikr amut ku mas a am lu tolloog ni Yaxya ibnu Yaxya Laysi am nee na Amir Abdourahman mooy doomi xakam boobu nga xam ni moom la daan jëflanteel moom it doomam ba mu jëlee nguur gi dafa continuer di ko màggal ndax dafa màggaloon xam-xam moom xakam moomu xakam daawul bàyyi waxam daan na diisoog moom ci mbiram yëpp daan na diisoog moom sax ci ku mu war a fal
ci ministère wala ku mu war a fal ci qada wala ku mu war a liggéey loolu lu mu mën a doon lii la Qaadi Iyaad wax kon nga xam ni Yaxya ibnu Yaxya al-Laythi mi nga xam ni tudd nañ ko am nañu ko tudd ci ñi nga xam ne ñooy difaa an Cheikhina Mouhamed Ahmad Lo tudd nañ ni Yaxya ibnu Yaxya al-Laythi dafa daje woon ak Abdurahman ad-Daaxil waaye Abdurahman ibn al-Hakam ibn Hisham ibn Abdurahman ad-Daaxil moom it daje naag moom na mu dajeeg baayam loola tartibul madaarik loola lañ ci tënk bu dee al-Mi'yaar al-Mu'rib wal Jaami' al-Mughrib nga xam ni Ahmad ibn Yaxya al-Wansharishi moo ko bind téere fatwa la ci mazhab Malik juzul awal bi mujallad awal bi safa 346 moom mi nga fay wax ni lam yu'lam lahum taqlidun zahirun wa iltizamun mushtahirun li madhab illa ma kanu alayhi min madhabi al-Awzaa'i mundu futihat ila an jaa al-murtahiluna minha ila Malik والآخذون عنه ممن عد في الطبقة الأولى من أصحابه مثل زياد بن عبد الرحمن والغازي بن قيس وقرعوس بن العباس وأضرابهم فنشروا علمه وأشاعوا أمانته وفضله فعرف حقه ودرس مذهبه فأخذ هشام بن عبد الرحمن بن معاوية أمير الأندلس حينئذ جميع الناس بإلزامهم مذهب مالك وصير القضاة والفتيا عليه وذلك في 10 و100 من الهجرة حياة مالك وقريب من موته رحمه الله تعالى نينا أمول وأندلس xamee su leen woon ci roy goo xam ni roy gu fës la ci mazhab ak tënku ci mazhab siiwuñu ci woon lool lu dut la nga xam ni dañ caa nekkoon ci mazhabu Awzaa'i depuis Andalus ñu ubbee ko ba keroog ña laxasi woon jëmoon ci Malik ba ñu ñibbisee ña jëloon ci Malik nga xam ne dañu bokk ci première génération ci taalibey Malik comme Ziyad ibn Abdurrahman ak Ghazi ibn Qays ak Qar'us ibn al-Abbas ak ñu mel ni ñoom ñu tasaare xam-xamu Malik fesal ko wane ngeneelam ba tax nit ña xam kuy Malik jàng mazhabam Hisham ibn Abdurrahman ibn Muawiya daaxil nag moom mi nga xam ni ci jamono yooya moo nekk amirul Andalus gis nga ni mu cité mooy la ma la waxoon ca njëlbeen nga rek ne wuute bi kan moo fard madhabu Malik ca Andalus am nañu ne Hisham la am nañu ne déedéet doom jala xakam am nañu ne sax sët ba la alxakam doom jala alxakam am nañu ne déedéet Abdurrahman ibnul xakam la waaye ñëpp dëppoo nañu ci ni Abdurrahman ad-Daaxil moom laysa lam yakun qattu malikiyan bay fard mazhab Malik ci benn réew ba muy dugg Maroc it wax nañ ko lam yadxul al maghriba malikan musuta dugg ba muy dugg Maroc duwoonu buur ba mu fay dugg boobu ab dawlàqu la woon kon wan sharif yi nee na Hisham ibn Abdurrahman booba la jël nag nit ñëpp forcé leen ci mazhabu Malik